asalaamaaleykum mbokk yi di dañ wéy nag di nemmeeku seddaay ci côte Sénégal bi yëpp li ko dalee boori Ndar jàpp Ndakaaru ba ci Petite Côte beeg Casamance waaye biir dëkk gi nag niñ ko nemmeekoo ci semaine yi wees yëpp dana wéy di tàngaay gu tar goo xam ni température yi dana weesu ñeent fukki degré bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbale ko ci image satellite bi asamaan si dana wéy di leer ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu réew mi jàpp nag boori Casamance waaye yenn gox yi nag dana am ay nuages yoo xam ne dañ ko fa ay niir yoo xam ne dañ ko fa seetlu bu ñu xoolee ci guddik tey gi leen nag jàpp nag ba ëllëg ci suba dinañ amay niir yu doxantu ci diggante bëj gànnaar jàpp boori sow rawatina diggante Ndakaaru jàpp Mbuur asamaan su leer nag ci diggante Casamance diggu réew beeg penku bi ak tuuti niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori Kédougou bu ñu xoolee nag température yi dana sax sedd ci boori sow dëkk bi ni ñu ko tuddee léegi li ko dalee boori Ndar jàpp boori Thiès Ndakaaru Mbuur ba ci Petite Côte beeg Casamance foofee température yi dana dalee ci fukki degré ak juróom ñaar ca boori Thiès jëm nag ba ñaar fukki degré ak benn ca boori Ziguinchor waaye boori penku foofee température yi dana fa kawe muy tàngaay goo xam ne dinañ ko seetlu ci guddi gi tàmbale ko ci boori Kédougou boori Kolda ñu ngi fay yaakaar ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak juróom benn ca Bakel ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca Matam température nag fi muy gën a kawee ci guddi tey gi le mooy ci boori Tambacounda ak Kédougou foofee ñu ngi fay yaakaar ñaar fukki degré ak juróom ñett bu ñu xoolee nag ëllëg asamaan si dana wéy di leer ci gox yu bëri ci réew mi jant bi dana fës bu baax bi paa nag ànd ak ngelawu penku boobu nag moo fi indi température yu kawe yi muy tàngaay gu tar goo xam ne dañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi yëpp daanaka tàmbalee ci diggu dëkk bi ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré juróom ñett diggante Linguère jàpp Diourbel ak boori Fatick ñeent fukki degré ci boori Kaolack ak boori Kaffrine ñeent fukki degré tamit ca Casamance ba ñeent fukki degré benn ca boori Kolda boori penku réew mi nag température yi dana dalee ci ñeent fukki degré ñaar ba ñeent fukki degré ñett diggante Matam jàpp Bakel ak Sénégal oriental bi bu ñu xoolee nag boori Ndakaaru jàpp boori Ndar foofee ngelaw liy jugee ci boori sow la ngelaw liy jugee ci géej gi moo fay dalandil température yi ba tax na dina féex ñu ngi yaakaar ñaar fukki degré ak juróom ca boori Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom ñeent ca boori Ndar mbokk yi ci tënk rek péex la boo xam ne dina wéy ci boori sowu dëkk bi rawatina ci côte bi ñu ngi fay nemmeeku température yu daal ci bëccëg gi waaye seddaay ci guddi gi waaye nag bu ñu demee ba ci biir dëkk bi tàmbalee ko ci diggu dëkk bi jàpp boori penku ak boori bëj saalum foofee nag tàngaay bi dana fa tar loolu ci bëccëg gi waaye tamit guddi gi taxut mu féex dana wéy di tàng rawatina boori penku bi di ko dalee Matam jàpp Bakel Tambacounda ndax Kédougou lii moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf.